aleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu Seex tudd nga laaj bu aay bu xaw bari ay ixtilaafaat na waaye ci gàttal aqimi salaata li duluuki shamsi ilaa ghasaqi layl wa qur'aanal fajr inna qur'aanal fajri kaana mashhuuda day mel ne al aymatul mufassirun yëpp dëppoo nañ ci ne as-salawaatul mafruuda mooy julli yu farataal yi lay wax waaye nag am nañu wuute ci niñ ko ci déggee aqimi salaata li duluuki shamsi am nañu wax ne mooy waxtu xuruubi shamsi waxtu sowu jant am jàpp mooy waxtu zawali shamsi xam kabidi sama mooy waxtu bi jant bi rëcc di jógee ci digg asamaan jëm sowu ci niñ ko mën a leerale loolu di waxtu tisbaar kon am nañ ci ay ak wuute daal ci ñoom onamaa yi kon ci waxtu yu farata yi di jublu rek xam naa nag xëy na waxtu yi du xaw a xat ci bëgg a tànk li ci rot ci ay axwaal yëpp waaye maa ngi jooy tafsiru ibnu jarir at-tabari ko ci ba ci fekk ay axwaal yu bari ak yim ci tarjix yi mu jàpp ne mooy li gën a dëgër aay bi topp moom it na leen fa tahajjud bi naafila laka asa ay yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuudan loolu ba tey lu yàlla sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam la muy farata ca moom di sunna ci noonu te mooy xiyaamu léegi taxaw guddi naafila guddi ngay guddi gi moom doo julli gee rek tëdd loolu bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sañu ko faaw mu jul dara ci guddi gi ay nawaafil bu dee ñun nag sañ nan ko waaye la gën ci noonu mooy ñu bañ koo def mooy di sunnaal xiyaamu léegi di taxaw ci guddi yi di ko naafila ngir dàkke ko ngërëmal yàlla loolu yéen sax waxoon ne sallu bil layli wan naasu niyaam bu ngeen bëggee yenn may yi kat na ngeen di julli ci waxtu wa nga ñeneen ñoom ña ngeen nelaw ila axiri ayat wala taala axam bi sawaab